yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi yaa xayra dayfin ataa bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi toujours daayira Moukhaddamatoul Khidma jiite suñu afiya sa mbooloom bopp moom nga xam ne ba mu sosoo ba tey nga ànd nañ ñoom ci liggéey bi ci waxtu nga ànd ñoom ci liggéey bi ci waxtu wu nekk rek lu nekk nga ñëw ànd ko ñun ci loolu du tey démb la woon loolu tax nag nañ ko baaxoo ci koor gi liggéey bi ñu ci daa defee nga xam ne bu masaa jub si dañuy ñëw laaj si ndigal li yeesalaat ko ñu toll ci waaj tay koor gi ñu waxtaan la nañ la ko daa defal bis bu nekk lañ war a waxtaane ak ñoo ko war a waxtaane yëpp indi ko ci kii bi ñu ko nii ngir diiru weeru koor bi yëpp waaw weer yëpp la waaw nañ fi bàyyi waaw liñ ci war a waxtaane yëpp di sàkku ñaan nag nga ñaan ñu baax ci réew mi yëpp ak ñu ci bitim réew daal dogal suñu auditeur mi ñu daje fi ñu jóge ci Espagne ñoom waa Espagne ñoom déggoon sa woote ba ñu jàmbaari ci liggéey bi lool te la nga leen waxoon bu yàgg man na fukki at ak juróom nga waxoon na leen liggéey bi jumaa ji ak ñi ci liggéey bi ak ñi jàpp ci liggéey bi na nga ko waxoon boobaak léegi ñoom ñi ngi fi kon ñu fi taxawee tim dokk ci jëwriñ ñi sonn ca lool ñu seereel ñoom ñooñu ak waa bitim réew ñu jàpp ci liggéey bi ñu ngi lay nuyu turu Sëriñ Afi ak turu daayira Moukhaddamatoul Khidma lépp xam naa si ñëpp laat si tam yi li ci des waaw noonu rek la demee ñu ña nga fa nekk fa say ndaw fas yéene dundal barab bi ci na nga ko bëggee rek di sàkku ñaan rek tawfeex jure rek la ci yéen alhamdulilah ni mu demee xamu leen leneen lu loolu ngeen juddu ci lañ leen yar ngeen bëggal ko seen bopp nekkal ci seen bopp diglu leen ci kenn la ci sa kanam kay loolu xamal nañ leen xam boobu nag moom lañ leen jàpp parce que ko ànd ak yéen alhamdulilah kooku ci kanam borom la génn alhamdulilah alhamdulilah di leen sant nag di leen gërëm alhamdulilah alhamdulilah ñu indaale ko tomb yooyu sa bëgg xam nañ sa bëgg ci xam-xam moo tax ñu indaale ngir leeral la tomb bu nekk dañ koy waxtaane ak ña koy def ngir nga mën koo xool da nga xam ña koy def ak lañ fay waxtaane lépp lu mu doon